ay ngëneelam def ca moom sargal ko ci ku garom jëm ca yàlla sànk doo ak ngir gërëm di war faf alku sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni tey sëf ba diis kan mu safal ya sëf ba diis léeg-léeg calam am di afal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa wàcc na raw jiitu sallallahu alayhi wa sallam waaye gars yi wax leen sallallahu alayhi wa sallam des gannaaw ba ñëpp borom bu jiitu la borom barrière or ba ca Madina Muhammad moo xam na waafir man ca yit lu kenn manul kii ku kadir alko bu leen ko def gënal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa moo sallam fonk yàlla xam ci moom lu kenn xamul ragal kayit baraw ci am lu kenn amul ne leen cey Mustafa Cey Mustafa cey